xew Assane dafa am ku dugg si lan fekk am Sénégal lan moo tax Sénégal maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay Lamine auzubillah bismillah innal wali yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiix. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp waaw di nuyu presse waaw. nan nga ko doon wax ci sànq. waaw bu yow moom li mu yaakaar. ak li mu foog amul lan la yaakaar. maa ko dàq bëri fuuf maa ko dàq xeex fuuf jour combat bi si kattanu suñu borom lu fay xew maa koy def. waaw kon jeex na moom la taxaw rek xam nga gars yi moom lu ñuy wax signature xam nga ak lu ñuy jëm bokk day ñëw wax xam nga dafa ay business xam nga mais bu ñëwee dañuy daw quoi yow gis nga làmb yu bëri waaw. Lamine bu yow su ma la nee doo fanaan tey. waaw yow lu ma la wax dama koy def. waaw yow li ngay wax amul laa. kii amul sens xam nga la ma amul sens. bu yow xam nga la ma amul sens. waaw yow mënoon nga jël ay Gambie wala nga jël Côte d'Ivoire nga ñëw fekk ba Sénégal jël Sénégal amul sens. bis ba. waaw di nga doon àdduna. man. yow bis ba. mën a jàppee ba fayal. déggal loolu bu yow. di nga doon àdduna. bu yow lamb du la fay xew maa koy def. waaw baax na. maay bëre maay xam maay daal. man déggoo li ma la wax man kaay dee moo ma gënal kaay dund. xamal quoi comprendre bu yow doo Papa Ndiaye. waaw baax na. yaasay bi doo si soppe. waaw mais yàlla baax na. man si gëntiwu ma la sax. yàlla ak yonent bi si jëmmi sëñ Afia Mbacke li nga wax jëfee bis ba taxawal. déggoo li ma la wax. bu yow ba ma arrière. du yàgg. bu yow arrière du ma ko def. barki Baye Afia Mbacke du yàgg. su ma nee doo fanaan tey déggoo li ma la wax man du yàgg. déggoo ma de. man du ma su yàggee si yow la. man wax ci yow muy bëri. waaw man waxuma de. wax ci ba léegi jarul muy bëri. yaa xam ma nekk yow affaire yi di woot. man ak lépp saaga. booy di saaga mais man déggoo li ma la wax man daa am nu ma ñëwee si làmb quoi xam nga muy lan. tapet moo tax combat bi ñu taxee wala mooy jéem a lijjanti. yow man la laa di jëm si yow. ñoom soo amee fit. soo amee bis. man la laa di jëm si yow. ñu diw ma ko sax. la laa di jëm si yow. combat bi ñu taxee wala li ñu diw ma ko. dama ne man la laa di jëm si yow. bu yow dama la xam bu baax. yow su ma la bàyyi doo ma bàyyi. dama dimbali yow yaa war a bàyyi. doo Papa Ndiaye laa la wax. dama ne. yéen ñi ngay gis nag quoi dama ne. ma ne li ngay xëy du woo ko. nga wax nga téye sa loxo sëñ bi. déggoo ma sama loxo laa la wax. maa ngi lay laal quoi. sëñ bi dama lay laal. suñu mbaram lay laal. maa ngi gën a waaw. buñ laal waaw dama ne yàlla yàlla jàppale. buñ laal la ñuy bañ. bu yow ñun dëgg lañ dëkk. suñu mënee ragal dañuy dugal ci saako yóbbu ba biir géej dugal ñu fa. du ñay ragal. waaw jërëjëf. ma bëgg loolu nga def ko sa bopp bi. yàlla wax rek. damay wax damay jëf. waaw incha allah. ci kàttanu suñu borom. nag du ma xam nga du ma naasi quoi du ma nekk di dessin mais dama ne la billaay wallaay taalaay soo taxawee su nekkee combat bi dina def une minute lu may ut ci àdduna yàlla moo ko am. waaw kon jeex na yomb. wax ji jarul kon day yomb. waaw baax na. voilà du ma woo quoi du ma nekk di teesante man jëf laa gën a mën. bëgg waaw su boobaa di nga xam man woo laa lu ma woo. waaw baax na su boobaa. bismillah su ma la nanee arrière bëgg waaw bëgg yow dama dimbali kon waa Tëngéej rey ma. maa ngi woote waaw waaw ñu ngi woo ñëpp di woo waa Tëngéej bàyyi ñu kenn. waa Fass waa Fass ñu ngi leen di woo di woo waa ASC Jakaarlo di woo waa ASC Gousselaane bàyyi ñu kenn di woo tamit maanaam waa ASC Ndargu Ndaw waaw di woo sama patron Bayna Touré maa ngi koy woo si combat bi di woo waa Diagne et frère maa ngi leen di woo si combat bi Mansour borom Fouta Toro maa ngi koy woo si combat bi ñoo jàpp si bu baax a baax bàyyi ñu kenn di woo waa Fass di woo waa Jakaarlo ñu ñoo jàpp ñu si di woo Modou Touré maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax nga jàppale mu bu baax a baax di woo waa entreprise Xéwal Sarr bàyyi ñu kenn bàyyi ñu mécanicien bàyyi ñu soudeur bàyyi ñu kenn nañoo jàpp si ko xam ne combat bi seen combat la yàlla ñu yàlla may ndam wasalaam. waaw ñu ngi woo Modou Touré di woo Bayna Touré borom Tëngéej di ko wax waa ñëwal jàpp ci combat bi. Bayna sama Bayna la Bayna. di woo Omar Touré. ma ni di ko wax ñëwal jàpp ci combat bi Omar Touré la. Fallou Touré borom Tëngéej ñu ngi woo ñëwal jàpp ci comprendre nga waaw. xam nga kii am nga loo xam ne comprendre nga du cër quoi comprendre nga man tey su ma neexoon mu laal du ma laal waaw mais dañuy respecté ñu waaw barki yàlla waaw d'accord bu yow jox ma lu cër waaw bàyyi ko mu woote xam nga ñu ngi woo Touré xam nga di woo Bayna Touré xam nga borom Tëngéej di woo Omar Touré xam nga di woo Fallou Touré waaw comprendre nga waaw di woo tamit Bayna Touré bu baax a baax waaw
sama rakk Mourou waaw ñu ngi leen di woo comprendre nga maa ngi woo Laay conteneur waaw di woo Ousseynou Kanté xam nga pour mu jàpp si combat bi waaw di woo Mamadou Diakha bi ne ko pour mu jàpp si combat bi waaw di woo tamit Ousmane xam nga waaw Ousmane Touré borom Touba ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi Ibrahima Diakha bi ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi waaw Mame Mbaye borom Canada ñu ngi lay woo suñu papa ji pour mu jàpp si combat bi waaw Koumba Gueye waaw Koumba Gueye ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi nii noonu ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi xam nga Kara Moto ñu ngi lay woo pour nga jàpp si combat bi waaw di woo Pamba Fall xam nga Cheikh Ba xam nga waaw Ousseynou Ly xam nga di woo ñëpp Malade Sow ñu ngi woo ñëpp